Asalaamaaleykum gars yi, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super bien. Tey dañu ñëw pour def beneen vidéo tey bi nag dama leen wan nañu jouer 4-3-1-2. Bon balaa ñu commencé vidéo ma wax ngeen like ngeen partager ngeen abonné aussi ngeen dem sama chaîne TikTok foofu ngeen abonné wu en masse dina ma jàppale bu baax a baax en tant que sénégalais. Bon balaa ñoo commencé vidéo dama leen wax samay joueurs yi ma teg ak lu tax ma teg leen. Tout d'abord wax góolu xam nga mën nga yor ay Courtois ay De Gea peu importe koo tegal koo xam ne dafa ay défensivement nag man dama choisir teg ay bi koo xam ne mën na centrer aussi mën na centrer gaaw na day yéeg axe yi ma teg ñaar ñoo xam ne am nañ vitesse parce que des fois adversaire bu amee contre attaque da ngay sonn moo tax. latéral bi Marquinhos saa fa teg parce que kii bu yéegee rek après bu ma tegee latéral boo xam ne dafay yéeg après comme déséquilibre day am si suuf moo tax ma teg xam ne du yéeg lu bëri. léegi milieu terrain comme dab rek Casemiro laay teg milieu défensif comme nu muy marqué moo tax ma koy teg. fii nii dama teg Bellingham parce que dafa polyvalent day yéeg day jàppale joueur mais aussi défensivement day jàppale Casemiro. Musiala nag moom dafa mën a yóbbu bal c'est-à-dire conduire de balle contrôle de balle am dafa garaaw moo tax ma koy teg xam ne mën na ma jëlee bal bi yóbbul ma ko si attaquant yi facilement. Figo nag lu tax ma teg ko mën na enrouler mën na passe te aussi geste yi gaaw na aussi. voilà attaque bi nag comme d'habitude rek damay teg benn attaquant boo xam ne dafa amul vitesse noonu ma teg beneen bi Neymar. voilà xam ne kii soutien lay nekk pour Neymar comme Neymar bu ko passé rek Neymar mën na daw duggaat mu delloo ko pour mu dugal. bon ma leen wax tamit ngeen like vidéo ngeen partage ngeen abonné bi ngeen ma jàppale bu baax a baax te léegi beneen concept laay def c'est-à-dire match bi damay wane quelques vidéos bi damay wane quelques moments forts quelques moments yoo xamante ne day refléter classement bi et aussi ni ñuy jouer aussi. ma leen di wax ne booy jouer ci classement yii nii soxlawul ngay nekk di jouer bari sori boo tourné passal ki nga njëkk jot boo defee ne automatiquement da ngay jékki say gis benn fay. bon gars yi aussi fàttali naa wax aussi mooy classement boo utiliser compte rapide laay utiliser moo tax loolu laa leen bëggoon waaw compte rapide laay def mais fii comme li ma leen waxee benn séquence ñaari séquence laay war yoo xamante ne day refléter parfaitement jeu 4-1-2-3 kay du moins. bon ay passante la séquence jeu boo di passé aussi affaire yooyu noonu comme fii action bi bu continuer dina indi benn bii comme li ma la waxee mooy sànq Drogba jeu comme genre mooy support Neymar c'est-à-dire moom day fixé pour Neymar su ko passé Neymar dawaat comme action bi ni ñu ko gisee rek. fii beneen action la si récupération de balle lay commencé yéeg ci attaque bi ak ay passe comme Bellingham li ma la wax défensivement dafa wàcc jël si balle bi après yóbbu ko ci kaw jox attaquant yi ñu dem. fii nii Figo comme li ma la waxee tamit passe bi et tout c'est-à-dire jeu bi yomb na te seen passante kese la ma lay wax ngeen like ngeen